patriote yi bu leen jaaxle bu leen tiit lii am ni waru leen bett des fois da ngeen di stressé di jaaxle mel ni da ngeen nekk ci dëkku yoon damay am benn dama lu ma leen di bëgg a expliquer lu ndaw rek loo xam te da ngeen xam ci ngeen di xamee ni fii yàlla rek moo fi nekk te xëy na yàlla am na lu ñu dencal lu dàq lii lépp. gis nga bu dee yéen a ngi fàttaliku listu élection législative bi ñu dindee listu titulaire yu Yewwi Askan Wi nga xam te ci la Ousmane Sonko nekkoon Aïda Mbodj ñu tegal leen ni liste boobu bi ñu ko rejeté ñun ñëpp a mer naq affaire bi naqarlu xeex jàppal bàyyil fu nañu dugg fa xeex nañ ci def naa su manifester nañ ci ba am suma jum am na ñuy décédé parce que Ousmane Sonko ndar woon nekk député Aïda Mbodj Déthié Fall ñun ñëpp liste woo ñu dindi ko ñu indi liste suppléant yi moo dem élection est-ce que xam nga ni liste titulaire yi bu demoon élection Pastef du am 26 députés yi mu am parce que liste titulaire yi leaders yi ñoo fa nekkoon te leaders yi ku ci nekk dafa am loo joxe ba ci fin bi ci lañ ku nekk di jéem a joxewaat benn kon mën na am liste titulaire bu jàlloon mën na am Pastef am fa ay 4 5 6 députés je sais pas noonu lay demee parce que coalition loolu ñëpp ko wax mais liste suppléant yi foofu moo ëppoon ay militants Pastef moo tax Pastef am 26 députés ci liste suppléant yi ku leen wax ni yàlla amul lum ñu dencal maanaam liste titulaire bu demoon Pastef du am lu mat li mu am nii ci ay député liste suppléant bi demee moo tax Pastef am 26 députés te 13 députés mooy parrainé benn candidat donc est-ce que du yàlla loolu la ñu denc loon pour ñu mën a parrainer ñaari candidat xamul tax te bu doon liste titulaire yi moo dem amuñu fa lu mat 13 députés tey bu ñu defee tey kon su boobaa parrainage citoyen la ñuy wuti amuñu problème am parrainage citoyen amuñu problème boobu Pastef mais bu ñu ko dugalee conseil constitutionnel mën nañu ko rejeter te suñu parrainage citoyen tey bu ñu ko dugaloon tey su la neexee rejeter ko ñun du ñu xam ci ban base la tudd ci mën dara mais parrainage député yi mënuñu ko rejeter xanaa ñu fay député yi xaalis ñu bañ ñoo parrainer te Pastef boobu ak léegi amul benn député boo xamante ni wor na wala def na dara lu Ousmane Sonko bëggul parce que ay ñoo xamante ni lañu Ousmane Sonko lañ bëgg seen xol xaalis taw leen nekk ay député jéem nañ leen a jënd ba sonn mënuñ ci dara donc suñuy 26 députés boo ko xaajee 13 mën nañoo parrainer 2 candidats donc ñun liñ doon def tey tribunal formalité la dañ doon dem rek pour am ay kayit pour gën a yàq dara gën a wili pande justice sénégalaise ci ni mel parce que li am ni bettul kenn dafa ruslu maanaam pour gën leen wili pande la rek ñu gis ni ñoom gis nañ dëgg juge bi nee na gis na dëgg bi nii waaye li du def li ministre bi def lay bëgg mais est-ce que du yàlla boo gisee mu éliminer woon suñu liste titulaire lii la ñu dencaloon pour ñu mën a am ay parrainage te duñu sonn maanaam ñun bu ñu neexoon tey bañ a dem ci terrain bi di wuti parrainage ndax am nañu 26 députés yoo xam te mën nañ parrainer 2 candidats lenn rek laay ñaan suñu njiitu Pastef yi lenn rek laa leen di ñaan lu mu munti am lu mu munti nekk lu mu metti nañu am candidat li daloon PDS naan Karim rek ba PDS amul candidat nga xam te ni seen bopp rek moo leen tax a jóg defe nañu ñoom rek ñoo baax li daloon Khalifa ak waa këram ñu naan Khalifa rek ba Khalifa nekkul candidat pour ñu dal Macky Sall Sonko nekk candidat Corée la yemale donc ñun nañ tegale ñaar yëpp yàlla may nañu ñu am ñaari candidat ba ñett déposé xanaa benn dina ci jàll man projet bi waxatuma ko man sama projet instant yi bu tax ma gën a sonn ci combat bi mooy prisonniers yi ñu nekk ci kaso bi am na kër yoo xamante ni tas na am na ñoo xamante ni seen i doom jàngatuñu am na ñoo xamante ni seen i kër lekkatuñu ba suur ndax ñoom ñoo yoroon dépense kër yi ci ak tooñ ñu ngi leen jàpp ñenn ñi léegi ñu def 8 mois ci kaso bi genre Dembo Sakho genre Ibou Sow booy Lamine ki daan yor drapeau bi di nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko mais dafa bari ñoo xamante ni ñu ngi ci kaso bi te man d'ici 4 mois dañoo war a génn te gis nga bis bu ñu caaxaanee ba amuñu candidat taxawaay bi ñu war a taxaw ci 4 mois yàlla xam nañ ñi nekk ci kaso bi dinañ leen wor te ci ñun lañu yaakaar ci Ousmane Sonko lañu yaakaar ci waa Pastef lañu yaakaar pour génn ci kaso bi d'ici 4 mois xeex ñaanuma yàlla waa benn bàkkeekat taggaa fi xaw ma ko xalaatuma ko Ousmane Sonko bu jiitoo gagné ku mu jiital nga gagné donc nañ def priorité
def focus ci ñi nga xamanteni ñom ñoo nekk ci kasso bi xex bi lool la man fi ne waxtuma sax ay waxu projet man sama projet moy surtout man ne ñi nekk ci kasso bi génn waaw li ëpp ci sama xex lool la nañu génn d'ici 4 mois dañoo wara génn ci kasso bi